وسلم. bismillahi malikil qudusi syari'il ali zul jalali wal ikram. Tastamisan barhatin barakhiyan asjimin yanunin wa bihaqqi rawqa ya ilu jabra ya ilu shamsa ya ilu mikailu sharfi ya ilu khana ya ilu kasfa ya ilu wa bihaqqi jinni mazhab wa jinni murrata wa jinni akhmar wa jinni barkhan wa jinni shamhurusin wa jinni abyadu wa jinni maymun. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi xam ne xam-xam asrar ñu ngi leen nuyu di leen ziyaata di leen jox seen wàccuwaay di amal contentement bu baax a baax di delluwaat ak yéen ci seen bi nga xamante ni chaîne na boo xamante ni comme ni ma koy faral di waxee rek maanaam maywuñ jën dañuy jàngal nan la ñuy nappee jën. ndax ki nga xamante ni daa ñëw ci yow chaque jour di la ñaan jën nga koy may jën mu lay ñaan jën nga di ko may jën bu yàggee moom mu sonn bu yàggee tamit yow tamit nga sonn waaye boo bëggee noppalu moom mu noppalu da nga koy jàngal nan la ñuy nappee jën. moo waral seen bi nga xam ne mooy seenu xam ne asrar mayewuñ jën dañuy jàngale nan la ñuy nappee jën. kon yéen ñi nga xamante ni yéenay abonné woy leen yett seen gaal woy leen tamit di abonné ci vidéo yi woy leen tamit di partager vidéo yi tamit woy leen tamit di indi seen commentaire ci li nga xamante ni moom mooy vidéo yi. waaw képp koo xamante ni bëgg ñu di la ñëwal say secret wala li la lënt ci wàllu asrar rek bu fekkee yàlla xamloo nañu ko incha allah daañu leen ko xamal. waaw gannaaw bañ jaajëfal ñi nga xam ñooy abonné jaajëfal ñi nga xam ñooy partager vidéo yi jaajëfal ñi nga xam dañoo nekk ci commentaire yi te di ñu ñaanal yàlla te di rafetlu xam-xam bi yéen tamit ñu leen ziar bu baax te dem di leen ñaanal lépp loo xamante ni génne nañ ko ba joxe ko fi rek ko def yàlla nga ci gis natija yàlla tamit nga ci gis barke te li nga ci doon sàkku daal yàlla na ko yàlla defal comme ñun ñi nga xamante ni ñu ngi koy def di ko gis. waaw xam-xam boo gis ñu dugal ko ci YouTube bi rek wala xam-xam boo gis ñu joxe ko ci chaîne bi nga seen xam ne asrar xamal ni dammuñu ko te xam-xam bu wér la te xam-xam yoo xamante nii maanaam xam-xam ñaar la rek li may faral di wax rek ñaar la rek xam-xam moom ñaq baa ñuqi rek xam-xam moom boo ko bëggee moom foofu nga ñaq mbaa nga ñuqi. waaw da nga doon jël sa xaalis fay ci ab secret wala nga doon dox fi ba toll li ne Saalum fi ba toll ni Chine ngir am benn xam-xam waaye nga toog abonné ci seen biile di seenu xam ne asrar rek ñu di la jàngal xam-xam yoo xam ne mën nga dox fii ba Chine dox fii ba Makka dox fii ba Maroc maanaam du ma ne doo ko am waaye comme ni mu sellee te leeri nii te duñ ko damm doo ko amee noonu wala da nga ci ñàkk xaalis weex taal nag xam-xam tamit noonu la faw nga ñàkk ci xaalis nangu ci tumuranke ba pare nangu tarbiyaat moo waral tey nag seen bi nga xam ne mooy seenu xam ne asrar waaye gannaaw loolu ñu leeral li nga xamante ni mooy gëj a dugal vidéo yi nit ñi dañoo sopp tamit ñu bëri ñi woo dañuy laaj ba jàmmale rek dañoo nekkoon ci yiitey bopp rek xawoon a génn moo tax waaye alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. ñi nga xamante ni tamit ñoo ñu woote duñu jot fan yëpp ñu ngi tuub di jéggalu bu baax ñi nga xamante ni tamit ñoo ñu envoyé message te duñu leen tontu dañu xaw a jàpp te buñ sañoon daal ñi ñu envoyé message day bëri trop ñuy gàttal message dañ ci wax farat rek. waaw gannaaw bañ jaajëfalee ñuy abonné te wax leen ngeen di partage vidéo yi tey ne dañoo ñëw ci xam-xam boo xamante ne xam-xam bu doy waar la mooy xam-xam boo xamante ne bu leen gisee ay alxuraan bi nga xam ne moo nekk ci suuratu Nisaa yi ndax mag ñee ko xam tey xaatim bi la na doon a jàngale sax waaye dama xawoon a jàpp namoon leen loolu moo tax sama xaw a yàqam ci moo tax mu doon ay alxuraan boo xamante ni nii mbooleem koo xamante ni nii yaa ngi sëy rek wala yaa ngi am soxna wala yaa ngi am jëkkër rek ñu ngi la fasee ci ay alxuraan bii nga xamante ni yàlla ko wax ci suuratu Nisaa yi muy yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha alladi xalaqakum min nafsin waxida ba mu jeex ba ci aleykum raqiban nga mu doon saar boo xamante ni wala ay alxuraan boo xamante ni ay alxuraan bu doy war la ci nit ñi buñ ko xamoon ci wàllu jubóole ak ci wàllu takk soxna ak ci wàllu bëgg am jabar maanaam aaya bi day dox ci jubóole aaya bi day dox ci noob aaya bi day dox tamit ci li nga xam dañoo bëgg jëkkër te mu tëleen ak ñi nga xam dañoo bëgg jabar te mu tëleen ay alxuraan bi lu ne lay def mag ñee ko xam tey nag dinañ ñu indil leen ci ñaan ñoo xam te dañuy sëy li tax ñu insister ci sëy maanaam yow sëriñ bi nga xam te da nga toog si néeg boo toogee si néeg maanaam fukki junni nit buñ ñëwoon maanaam téeméeri junni nit buñ ñëwoon ci yow wala 100 personnes buñ ñëwoon ci yow 90 wala 95% yëpp wala jubale la ñuy dox seen jëkkër da leen wan ginnaaw ñii seen jëkkër mënuñoo am jàmm ñii seen gore yi mënuñoo am jàmm. waaw ndax sëy moom balaa neex gore ya nangul la gore ya nangul la borom kër ga nangul ñëpp nangul la te bëgg la te yàlla tax moo tax ay alxuraan bi day jubóole ay alxuraan day nopp ay alxuraan te day dox ci ñi nga xam te dañoo bëgg jëkkër te mu tëleen ñi nga xam dañoo bëgg jabar te mu tëleen kon tey dañuy ñëw ci ay alxuraan bi bëri na njëriñ waaye dinañ ci ñëw lenn ci am njëriñam boo xam secret boo xam ne doo ko dégg fenn ndax man damay joxe secret yoo xamante ni secret mag ñi la mu doon secret yoo xam ne secret bu nëbb la
muy yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha alladi xalaqakum min nafsin waxida. waaw am na ñoo xamante ni incha allah dañ ci liggéey mooy jigéen ñi nga xamante ni dafa bañ am wujj, waaye loolu kenn du ko jàngale. kenn du ko jàngale jigéen ñoo xam ne da nga bañ am wujj boo ko jàngalee ci saaru alquran bi am loo ko boole sa jëkkër incha allah du am du la takkal wujj te yow kas yaa fay nekk. waaw waaye loolu kenn du ko jàngale ndax tax na jug. waaye ñi nga xamante ni dañoo sëy, jigéen ñi nga xam dañoo sëy nekk ci seen goro, wala ñi nga xam góor ñoo xam dañoo nekk ci ab société, maanaam seen président mayu leen jàmm, wala maanaam nga ne seen njiit mayu la jàmm, nga nekk ci kër di sëy, ndax da ngay sonn loolu nit ñi buñ la woowee sama jëkkër ji sama goro gi sama jëkkër sama goro gi. moo tax tey nag dañoo doon jàngale secret bu doy waar boo xam ne ci samsul bilan dañ koy jàngale, waaye xam naa dañuy bàyyi ba beneen yoon rek. ñu bëri dañuy woo ci wàllu jubóole ak ñi nga xam surtout jigéen ñi ak góor ñi, surtout jigéen ñi nga xam dañuy sëy te seen jëkkër wan leen seen ginnaaw mënu ñoo am bànneex ci seen jëkkër faaleetu leen, déggalatu leen, goreetu déggalatu leen. moo tax ñu leen xam-xam bi kon ñu ngi koy may suñu mbokkum jigéen ñi, rawatina suñu mbokkum góor ñi. képp koo xam ne da nga bëgg jigéen topp la wala jigéen déggal la, ngeen am jubóo ba kenn mënu leen a tàqale, moo xam dañ leen a dëddale, moo xam lu mu mënti doon. soo bindee ay alxuraan bi nga xamante ni mooy yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha alladi xalaqakum bii nii, mag ñee ko xam. maanaam li ma ci xam ci ay secret bëri na trop trop trop, waaye dañ ci ñëw ci lenn ci xam-xam yi jàngale. bu fekkee da nga bëggoon nopp sa jëkkër wala nga bëggoon nopp sa jabar, li ñu ngi koy may borom soxna yi. képp koo xam ne da nga jël nopp yi ñu fi jàngale di ko def ci caaxaan, yàlla bu jàpp farata moo tax ñu koy jàngale. nga xam ne buñ leen jàngalee da ngeen koy def ci farata, waaye def du ko ngir daganal njaaloo wala ngir foowee am nit. maanaam jigéen ñi nga xamante ni da nga bëgg sa jëkkër bëgg la, wala góor koo xam da nga bëgg sa jabar bëgg la, wala seen waa kër ñoom ñu bëggante, kon yow ku jigéen ki yow ku góor ki laay waxal. da ngay bind ay alxuraan bi nga bind ko boo yeggee ba ci aleykum raqiban nga yaatal mim bi dugati turu ki nga bëgg. bu fekkee jigéen mooy bëgg sàmba ngeen baal ma, bu fekkee ku jigéen ki jëkkëram sàmba la sàmba kese la ci dugal, du ci dugal turam. bu fekkee ku góor ki jabaram awa la tudd, awa rek la ci dugal, mu dugal turam ak turu yaayam. bu paree nag lii lay jël def ko saafara. su jëlee lii def ko saafara ba pare da koy def saafara xooj ko ba nga xam ne saafara bi bàyyi na mu jël def ko jàpp benn benn, waaye li muy jàpp benn benn lépp jàpp gi dafay am fu mu koy def, da koy def ci place wala mu def ko ci suuf. kon da ngay bind yaa ayyuha allazina amanu gi ba mu jeex, ngay dem ba ci raqiban nga aleykum raqiban nga yaatal miimu raqiban dugal ki nga bëgg mu sopp la, moo xam ki nga xam da nga bëgg mu bëgg la, moo xam ki nga xam da nga bëgg mu topp la, moo xam sa goro la, moo xam lu mu mënti doon. bu fekkee say goro la yëpp bind sa turu jëkkër ak goro yooyu yëpp ña nga bëgg ñu sopp la déggal la. nga jël saafara bi, boo jëlee saafara ba pare da ngay jël saafara bi def ko li nga xamante ni mooy saafara, def ko jàpp benn bennal ci saafara bi ngay jël raxas sa tànk yi nag ba mu set. yéen ñi nga xam yéen a ngi koy def tamit na fekk ngeen sangu ba set, nekk ci douche bu làpp, ndax li nga xam te ne day dem ci biir wala ñi da koy lekk tamit àq lay doon. waaw gannaaw ba nga sangoo set raxas sa yaram ba mu set wicc nag lii ngay jël saafara bi nga jàppoo ko. soo ko jàppoo jàpp benn benn nga koy def. léegi loolu na li nga xamante ni moom nga jàppoo dox bi nga jàpp moom nga jël jox ko sa jëkkër mu naan ko, wala nga jox ko sa jabar. billahi ladi laa ilaha illa képp koo xam ne def nga lii ba sa jabar naan ko, insha allah kenn du leen mën a tàqale. moo xam ni koo xam ne da leen dëddale, moo xam jigéen joo xam ne da nga bëgg sa jëkkër déggal la topp la, képp koo xam ne def nga ko bu xasee ba naan alku nga. waaye na ngeen ci ragal yàlla bu baax a baax, nag xam-xam la boo xamante ni mag ñi dañ koy nëbb. kon ma jaarat di ngeen bind ay alxuraan bi bu fekkee da ngeen bëgg a jubóole, bu fekkee da nga nekk ci ab kër wala patron wala nga bëgg famille ba yëpp jubóole, wala say góoroo ngeen jubóo, wala góor goo xam da nga bëgg sa jabar topp la déggal la ba loo ko wax mu def ko, loo ko tere mu bàyyi ko. bindal ay alxuraan bi dugal ci turam kese. boo du bindee turam ba pare nga jël lii moom ngay def jàpp benn benn nga koy def. léegi loolu nga xam te mooy tis jàpp benn bi moom ngay def ci kaas, fexe ko ba mu naan bu ko xasee ba naan yéen ñaar ilaa yawmi diin rek, bu xasee ba rëcc bi yéen ñaar yawmal xiyaama. kon tey li leen lay indiloon ci li nga xamante ni mooy yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha, moom lañ lay indiloon ba ca aleykum raqiban ngeen yaatal mi mu dugal ci seen soxla. moo xam góor goo xam te nii da nga doon nekk jigéen de wan la ginnaaw, fexeel ba mu lekk ko. képp koo xam ne lekk nga ko yéen ñaar yawmal xiyaama dana la topp li nga xamante ni xaj di toppee borom, wala ni nga xam ne xar di toppee borom. kon tey li leen di indiloon ci li nga xam ne mooy xam-xam boo xam ne xam-xam daaru nopp la, waaye nopp bu doy war la, yàlla xam na ko. nopp bu doy war la, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax te def ko ci farata. jigéen jol na xas ba def ko jeex na, kenn du leen mën a dëddale. maanaam jigéen ñoo xam ne da ngeen bëggante ba jàgg mu dem bàyyi la wala mu lekk sa xaalis. am na yoo xamante ni sax kenn du ko jàngal ci aay bi, maanaam jigéen joo xamante ni tey jii da nga dul bëggante wala góor goo xam ne da nga dul bëggante mu war la, am na noo koy liggéey ci aay bi moom ba ilaa yawmi diin du amati jabar, wala ba ilaa yawmi diin kenn du ko du takk kenn du ko takk. kon tey lii lañ leen indi ci seen bi nga xam ne seen xam ne asrar. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.